bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli leen tawfiq te dolli ñu ko. ñu leen di ndokkeel ci weeru koor yi nga xam ne ci lañ tàbbi tey muy weeru kooru ren ji nga xam ne mi ngi dëppook fukki fan ak ñeent ci weeru avril 2021. waaw ala kulli xaal maa ngi dégg sax ne am na ñoo xam ne woor nañ dem waaye loolu li ci ëpp solo rek mooy yéene ji moo ci ëpp solo. kenn ku ci nekk daal jot nañ ci yow ne yàlla moo tax ngay def kon ña woor tey ak ña woor démb ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala nangul leen ñoom ñëpp te yaakaar naa jaamu yàlla mu ci mën di doon la ci ëpp solo rek mooy suñu borom nangu kon nag yàlla leen nangul ñoom ñëpp. su ko defee ñu ñëwaat nag ci li nga xamante ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci saa yoo xamante ni yàlla dogal na koor jot muy ànd ak yéen ci tafsirul quran. alquran ci jamono bu nekk lañ ko war a gën a yittewoo lañ ko war a yittewoo waaye nag koor da ca raw moo tax sax na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne saa yu koor masaana jot jibril dafay ñëw ànd ak moom di nafar alquran. loola kon tegtal la ci ne jamono ju nekk dañoo war a soxlawoo alquran di ci def suñu yitte waaye jamonoy koor nag wax dëgg yàlla ca raw. loolu bokk na ci li nga xam ne sabab na saa bu koor jotee rek ñu dal di jëkk ci lenn ci ay saar ci alquran di ci jéem a leeral suñu kem kàttan di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq te dolli leen ko. tey nag saar wi nga xam ne incha allah moom lañ bëgg a dal mooy saaru yaasin. moom nag Makka la wàcc aaya yi ci nekk yépp Makka la wàcc ba mu des aaya 45. waaw waaye ci des yëpp nag moom budul aaya 45 bi rek kooku Makka la wàcc waaye aaya 45 bi moom dañoo wax ne madaniya la maanaam madina la wàcc. tolluwaayooy aayam bi ay aayam nag te muy limub ay aayam mi ngi toll ci 83 maanaam juróom-ñett fukk ak ñett. mi ngi wàcc nag ginnaaw bi nga xamante ni sóoratul jinn wàcc na. waaw kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllu li ñuy def ak jiital ci saar wi. bismillahi rahmaani rahim. sunu borom tabaraka wa taala wax ne yaasin loola nag borom xam-xam yi dañ cee juyoo borom xam-xamu tafsir yi am na ñoo xam ne dañoo wax ne tur la ci turi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. am na ñoo xam ne dañoo wax ne yaasin li muy tekki rek mooy yaarajul mooy yow waa ji. am na ñoo xam ne nee nañ li muy tekki mooy yow nit. waaw yow nit. am na ñoo xam ne dañoo wax ne li muy tekki mooy maanaam tur la ci turi alxuraan yi. am na itam ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñoom yooyu yëpp bi lañ ci fekk waaye dañuy wax ne yàlla daal moo xam lim ci nambu mooy dañ ko delloo ci leetar yooyu nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala daf koy faral di ubbee yenn saar yi lu ci mel ne xaamim wala kaaf ha ya ayn saad wala alif lam mim wala ñu ni demee wala qaaf. yooyu yëpp xam nga lañ ciy wax ñoom dañuy wax rek ne maanaam yàlla daal moo xam dëgg-dëgg lan la namm ci lii. waaw moo tax am na ci ñoo xam ne noonu lañu def moo tax ko ci boo demee ci tafsirul Jalaalayni
ñoom moom maanaam noonu lañ ko doxale ñoom dañoo wax ne rek yàlla daal moo xam la mu namm ci wax ji waaye loo ci mën déggee daal mooy alquran lii daal day tegtale ni maanaam alquran lottuloo na mbindeef yi ndax yàlla def na ci loo xam ne xam ko dëgg-dëgg jafe na kon yaasin yàlla moo xam te dëgg-dëgg lan la ci namm sunu borom tabaraka wa taala dal di giiñ ci alquran daa di wax ne wal quraanil xakim sunu borom tabaraka wa taala giiñ ci alquran mi nga xamante ni lu xereñ la waaw lu xereñ la tey téere la boo xam ne boo ko xoolee niñ ko noseek li ci nekk ci ak ay kéemtaan da ngay daal di xam ne rek lii mënta nekk waxi nit waaw xereñte gi ci nekk ci moom fenn rek la mën a jóge muy fa yàlla sunu borom tabaraka wa taala yàlla nag nee na mi ngi giñ ci alquran mi nga xamante ni mu xereñ la ci li ci nekk ci ay atteek ak xikam ak ay li nga xamante ni moo di ay lay yoo xam ne lay yu biir la waaw wal quraanil hakim lan la yàlla di giñ waaw lan moo tax yàlla di giñ ba tax mu ne wal quraanil hakim mi ngi giñ ci alquran moo xereñ mi li muy giñ mooy innaka naka yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko mu ne ko la minal mursalin yaa ngi bokk ci ñi ñu yebal waaw booba yàlla sunu borom tabaraka wa taala ma ngay weddi yéefar yi nga xam ne ñoo taxawoon wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko las sa mursalan doobu yonent yàlla xamal yonent bi ne ko ñii de lii ñuy wax bu ko déglu bul am benn sikk sàkk ci ne yow yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne maa leen yebal comme ni ma yebale woon ñi nga xam ne ñoo la fi jiitu woon waaw laminal mursalin innaka laminal mursalin waaw yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a yebal kon ab yonent nga ala siratim mustaqimin na nga xam ne tamit yaa ngi ci kaw yoon woo xam ne yoon wu jub la kon yàlla saxalal na yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko bul am benn sikk sàkk ci ne ab yonent nga maa la yónni ñaareel ba yi tamit mooy yaa nga ci yoon wu jub fi nga jaar daal fi la kon boo déggee keneen di wax leneen jàppal ne kooku moom mooy réer moom mooy ki yëgut li xew waaye man maa la yónni te tamit yoon wi nga nekk di ca woote yoon woowu mooy jub wala siraatin mustaqim te yoon wu jub boobu mooy lislaam rek waaw yonente yi fi jiitu woon itam bañ ñëwee ci loolu rek lañ doon woote dëgg la nag yonente yi amaana ñu wuute ci aw doxali nag lañ doon lijjanti ci seenum pénc waaye am na ci loo xam ne ñoom ñëpp ñoo ci ànd bokk ci di ko woote te mooy jaamu yàlla te wéetal ko moom kese waaye nag ab yonente mën naa ñëw woote pour ñu wéetal yàlla bu fekkee ne am nañu ko yu ci wéetal yàlla ga nag mu dal di xool la nga xam ne moo gën a nekk ab yàqu-yàqu ca penc moom lijjanti loolu ku ci mel ne yonent yàlla Luut ba mu wootee ci tawxiid ba noppi dafa xool la gën a yàqu ca penc moom mu jéem a régler loola loolu mooy lan mooy di nit ñoo xam ne dañ doon def ay ngóor jigéen yonent yàlla Suayb ba mu ñëwee ba mu wootee ci wéetal yàlla lam ca teg mooy dugg ci wàllu économique maanaam di waar nit ñi ak régler société bi ngir wàllu njënd ak njaay ak yu ni demee ñu teg ko ci yoon bàyyi naxante beeg yu ni demee kon yonente bu ci nekk rek ba mu ñëwee la gën a yàqu ca penc ma dana ko lijjanti waaye nag gannaaw bu mu wootee ci tawxiid ba noppi daal di xool li nga xam ne moo gën a yàqu ca penc ma nag mu daal di koy jéem a defar waaye ñoom ñëpp nag ñoo ànd bokk di woote ci tawxiid
jaamu yàlla moom kese te bañ ko bokkaale ak dara yoon wu jub woowu nag la yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko bul amati benn sikk sàkk ci sa bopp ci wax ne maanaam bul am sikk sàkk maanaam ñii di jàkkaarloo yoon naan la doob yonente ñoom ñoo xamul li xew ñoo yëgul li xew waaye yow ab yonente nga maa la yónni ñaareel ba itamit mooy ala siraatin mustaqimin yaa ngi ci kaw yoon woo xam ne yoon wu jub xocc la waaw kon lii mooy li nga xam ne mooy darsu tey bi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp incha allah bu subaa ñu dal di ñëw eggale li nga xamante ni moom moo ci topp in uridu illa al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi rahmaani rahim